xam nga boo remplacer nit à la tête d'un syndicat où il a eu à gérer des centaines et des centaines de terrains nga ñëw nga def un audit de ce foncier là amoo fenn foo xamante ne mën nga ko ci jam ci gestion mosoo gis tamit mu taxaw mu sukkandiku ci position boobu pour am ay position de prébande au niveau de l'administration. Parce que pour la petite histoire, le président Sonko à l'époque secrétaire général se battait pour que ñu am un plan de carrière au sein de l'administration fiscale. moo tax bi ñu ko waxee kaay nga nekk direction de l'administration et du personnel directeur bi defe ne non man am na ñu ma fi gën a ancien ñoo xamante ne techniquement je ne suis pas meilleur que ñoom et ils sont aussi propres sinon beaucoup plus vertueux que man kon mënu leen tëb ñooñu ëpp ma ancienneté ëpp ma vécu ëppale moo leen dara bëgg maa def un directeur de l'administration et du personnel. Donc ku mel noonu ak par rapport aussi vision bu mu doon am déjà au sein de l'administration fiscale par rapport au positionnement fit gu mu am déjà pour changer la donne au niveau de l'administration fiscale à travers la création du syndicat mais aussi en participant au positionnement stratégique de l'administration fiscale. Man j'avais envie quand il m'a parlé de dire mais tiens il faut que dans ce pays-là qu'on commence à montrer aux Sénégalais qu'on peut faire la politique autrement. Et c'est trop facile aussi de rester et de critiquer parce que en réalité fi Pastef judo mooy toog waxtaan di critiquer ba kenn ci ñoom ne mais en fait ñun tamit quelle est suñu responsabilité dans ça parce que toog nii lekk sa suppu kànja mu neex ngay critiquer dafa yomb est-ce que c'est pas parce qu'on regarde faire et loolu moo nekk la remise en cause bu tax Pastef judo donc boo ñuy rejoindre un groupe comme ça nga xamante ne ils sont au balbutiement ngeen ànd décider ànd ci loolu bindandoo les textes choisir les couleurs choisir les totems choisir les devises di avancer ensemble mais quel que soit lu ñu ci naroon fekk dañu waroon taxaw ci itam tant que mu ngi taxaw ci li nga xamante ne moom lañ ko sant mu def parce que ñun ñoo ko tooñ en fait quand je dis ñun mooy ñi ko woone ko ñun créé nañ suñu mbir waaye yow taxawaay bi ñu gis nga am ci biir syndicat bi jàpp nañ ne boo ñëwee jiitali dina mën a dem fa sori mais mënuñu ko xëcc ci loolu ba pare nag mu matal lépp lu muy def ba pare ñu nekk ci gannaaw di am lu ñuy di bañ a matal aussi suñu engagement je pense que le minimum boo xamante ne on le lui doit en tant que leader boo xamante ne matal na lépp lu ñu doon xaar ci moom mooy engagement détermination ak loyauté